ok kon daal mooy laaj bu mujj bi rek naka ngay dénk ñi nga xamante ne ñooy sëriñu daara yi gën ko fagaru yooyu yëpp daal. suñ daara yi bennoo te muy dëgg ci ñoom loolu rek leen mën a sooy boolewaat seen bopp mbooloo neexuñoo xeex waaye buñ tasaaroo neexam mënal dara wa atiiwu llaaha wa rasuulahu wa laa tanaazaw fa tafsalu wa tasaba riihukum gis nga xare bu Uhud sax fi ne li tax ñu gañe leen tasaaroo gaa tax leen yonte boo xam ne taxaw leen benn barab tu bu leen fa jóg ci kaw xeer wi waaye bañ ragalee kenn ku ne dem fe kenn ku ne aw fe ñu wàcc rek ñu gaw leen wër leen daal leen gañe ay jullit moom dañuy ànd rawatina ñu bokk daara buñ àndoon waxtaan bay benn te muy dëgg ci ñoom di yëkkateendoo di tegandoo wut commission yoo xam ne dañuy tànn ñi war a jàngale man loolu laa gëm ba tey ndax nii ñuy jàngalee it ku jóg rek dugg ci daara di jàngale xamuñ condition yoo war a jàngale mate nga ko am déet loolu lu mat a seet la da ngay gis ku ñëw ci ruq lu fa kër di jàngale te xamuñ mooy kan xamuñ fu mu dëkk xamuñ jaar-jaaram ak daraam ay njeexum di am ci ay gone doo ci xam dara te doo ko mën a jooytu fenn léegi nag bu ñu andi woon yoon woo xam ne balaa kenn sañ a jàngalee da nga am autorisation boobee duñ ko defloo état ndax état yoonam néewul ci dongab daara ak sëñ daara waaye daañu am luñ ko sédd mooy ñoom daara ñooy ànd xool kii ba xam mën naa jàngaleem déet xool alxuraanam fu mu toll xool léppam nag ba mu doy leen ñu bindal ko ne yow mii gis nañ ne war ngaa jàngale boobaa nag ka fay ndawul nguur mën na ko li ñuy wax validé ne nguur ànd na ci jox nañ ko numéro kii autorisé nañ ko waaye fekk waa daara ko xool ba d'accord ci waaye ma damaa gëm ne nit kuy jàngal ay gone war nañoo xool sa xam-xam war nañoo xool sa wér-gu-yaram ba ci sa bopp bii sax war nañ koo xool ba xam mas ngaa dofam déet gone xamul dara koo koy fab di jox nit da ngay xool nit ki ba xam man war naa yor goneem déet am na ñoo xam ne buñ ci moon gone di dóor day mel dañ leen xabtal mën nañoo foog ba di ko dóor ba mu faatu ci seen loxo néew ma am na damay joxe misaal waaye ngir bañ loolu am moo tax nit ki war a jàngale ñu war koo seet ba jikko ji rafet bopp bi baax yaram bu wér xam-xam bi doy sëkk tamat yooyu bu ci àndee ñu mën ko autoriser muy jàngale loolu nag bu amee ba ku ne ñu am autorisation nga xam ne kuñ bettoon ci daara ne la yow loolu jox ndigal ngay jàngale nga ne dama am autorisation mi ngi nii bu ñu xoolee muy numéro waa daara état ka fi nekkal nguur validé ko duñ la wax dara waaye buñ contrôlé xam ne loolu amul dañ yóbbu ci kaso bi boobaa lee mu jeex waaye nag koo xam ne xamoo fu mu jógee xamoo xam-xam fu mu toll nga bëgg a féex sa gone rek daal di fab sànne ko wala vacance jot rek nga daal di fab sànne kenn rek génn ci te loo ca gis doon naqari nga daal di fab di jàmbat ci yaa ko def sa bopp nit bala nga jox sa doom da nga koy xam daara ji rax na waaye ñi ëpp la ñuy seet li ëpp gën jàng ñi bi la ñii daara di ànd ak liggéey ñii di yalwaan ñii internat waaye ñoo ñëpp mën nga ne la ci ëpp rafet na te teew daa mel dara rafetut nit ñi di xas ak luñ bu xëpp leen dafa ëpp man daal li ma gën a metti te gën maa diis mooy gone goo yor daal bu tawatee bu faatoo ñu daan yaa ko rey indi la ay yëf autopsie di kii bu yeggu rek ñëw nañ ci armée lii sulli fi ak nit gone ak daara goo xam ne daa faatu rek ñu daal di wax seen association yi ñuy wax rek daal di fa bind yenn docteur yi mën a jeng ba dee bañ daara ba dee def seen rapport waaye baax na ku ci dugg si bàmmeel da nga xam ne waan laysa lil insaani illaa maa sa'a wa anna sa'yahu sawfa yuraa. jërëjëf macha allah.